mel ne jaay yaay jikkee jaay doom ja keneen wala nga jaay kenn ci ñoom ñaar téye ka ca des paaw rek dañ leen di boole jaay kenn te bañ leen a teqale bu fekkee nag loolu ñu aaye def nañ ko yoon forcé kon ñaar ña nga xam ne ñoo jënd ndegam day ñaar kee jënd kee dañuy forcé ñaar ñooñee ci kenn ka jaay moroom ma suñ nanguwut ñu forcé leen ci ñu jaay keneen ñoom ñëpp kooko bokk moom yaar yëpp moom lay wax naa wa iza waqaha albayhu fi suratin min suwaril manahi ujbira xalal jamhi bi an yabiha ahaduhuma lil axar aw yabiha li thalis li kay yajmahahuma milkun waaxid dañu wute nag ci ndax bu yaay ji xasee nangu tàggoog ak doom ja ndax kon mënees naa bàyyi rek noonu njaay ma teqale gi wàññiwul dara am na ñu ne yaay ji moo ci am solo am na ñu ne déedéet doom jaay ci am solo am na ñu ne ak yàlla moo tax mu naa haza iza lam tarda al bi tafriq fa in radiyat bihi fa fi zalika xilaaf fa qiila yajuusu at tafriqu binaan xala an al xaq lil alxaadina wa shuhir wa qiila laa yajuusu binaan xala an al xaq lil maxduum aw lillah te wa shuhira aydan wa tafriqatu bayna al abi wa bunihi fiiha xilaafun aydan wa tafriqatu bayna al xayawaani al bahimiyi wa ummihi ida stagnaa an labaniha jaaisatun bittifaaq lee nga wax léegi yaay ak doom la su fekkoon nag day baay ak doom am na wuute ci sañ nga leen a teqale wala déet bu doon nag xeetu nundatu woo xam ne du jaam ni ki xar ak bëy ak xeeti bahima yooyu moom saayu doom ja demee ba mën a bàyyi nàmp rek moo xam yaay ji feral na ko moo xam yaay ji feralu ko sañ nga leen a tàggale wal xamlu ëmb aybun sikk la xiila waxees na ne bil itlaaxi ci ak boyal wa xiila waxees na fii xiliyati diis tirqaaqin ci jongamay boroom jaamu looga mu ne am na ñu ne biñ la jaayee ab jaam nga fekk ca ab ëmb moom ëmb ba sikk la ca te sañ ko koo xàcc ngir loola bu ñu seet ba xam ndax jaam bu jigéen boobee day boroom taar boo xam ne ku ko moom danga ko di soxna woo wala muy ku ñàkk taar koo xam ne ku ko moom danga koy lëggéeyloo daanaka waaye doo ko def ne soxna di jotee ak moom li mu ci mën doon daal buñ la ci jaayalee ab ëmb rek sañ nga koo xàcc lu may nag ëmb ba fés leer nañ ba noppi ki doon jaay waxante yow ba ngeen juboo ci lu yàgg-yàgg du nangu nga xàcc si ko am ñu ne nag dañuy teqale jaam ba nekk jongoma ak jaam ba nekk ku amul benn taar ñoom ñu ne bu dee jongoma ji daal moom buñ la ko jaayee nga fekk ci ëmb sañ nga koo xàcc loolu sikk la ca waaye bu dee bu amul taar nga xam ne lëggi rek lañ koy doyee boo ci fekki ëmb itam du tax nga sañ koo xàcc waaye nag jàppal wax bu jëkk ba moom lañ sukkandikoo wal iftidaabu bët xiig ga fii si wal wax si ci kudul am kiis ak dën yi may aji suufe xay bul sikk la laxaa ñeel ko mu astirum suñu aji jeexital fi samani ci njëg ga ñu la jaayee jaam bu jigéen ci kaw ab xiig la ba nga ci jotee nag nga fekk ne ndaw ga dañ na kon dañuy teqale mu nekk jongoma ak mu nekk am kiis maanaam ku jongoma wut dañuy wax ne bu fekkee ne jongoma la joo xam ne ci biñ la koy jaay mëneesutoon a joteeg moom àggul si ñu mën a joteeg moom ba nga ko jëndee nag far fekk ndaw ga dañ kon sikk la sañ ko koo xàcc ñoom sax àgg nañ ci ne bu fekkoon ne jongoma la waaye fekkoon nañu mën a joteeg moom
buñ la ko jaayee itam fekkoo ca ndaw ga du tax nga sañ a xàcc. bu dee am gées nag maanaam ku amul taar moom doo sañ a xàcc benn yoon. ndegam ku ñaaw la koo xam ne ku ko masaa moom danga koy liggéeyloo waaye ku mel ne moom duñ ko xemmem ci joteeg moom ñu jaay la ko ci kaw xiig la ñu fekk kon ndaw ga deñ du tax nga sañ koo delloo benn yoon. moom lay wax naa wa kazaf tidaabil bikri al aliyati al ghayril mutiqati lil wat xaybun turaddu bi wa amal waxshu wal aliyatu al mutiqatu lil wati fal istidaadu fihima laysa bi aybin illa bi sharti adamihi fa yakunu ayban. waaye nag foofu kat nee nañu jaam bu jongomu ba nga xam ne mënees naa joteeg moom wala ku ñaaw ka nga xam ne ay su ko xeymam ci joteeg moom ñu ne it soo ko jëndee ci kaw xiig la fekk ndaw ga dañ doo ko sañ a xàcc ndax loolu du ci sikk. dañ cay fekk ne lu may nga sartoon ne na doon gone ndaw ga bañ a dañ. bu fekkee da ngaa sartoon mu amee ndawam bañ a dañ moom nga fekk ndaw ga dañ kon sikk la sañ ko koo xàcc. wal hamlu ëmb ba laa yasbutu du sax fi aqal la ci lu yées min salaasatin ci ñett mina shuhuri ci ay weer fasta bin na nga birlu wala taxarruka deetu yëngutu dafa ñeel ëmb ba yasbutu di sax fiima ci loo xam ne duuna xiddatil wafaati nekk ne di yées idday faatu. taarif na nga xam li ëmb moom laa mën a feeñ bañ gis ko waaw dafa am yetti weer wala àgg ci yëngutu bu wér itam faaw mu am yenti weer ak fukki fan. li ñuy dégg ci loolu nag mooy ñu jaay ab jaam laata mu am yetti weer ñaari jigéen ñu maandu bu ci ne jaam bii fa ëmb kon kooku sañ na koo xàcc ndax nga mëtagul ñetti weer bi mu ko jëndeeg léegi moom jotee moom it ëmb bi bàyyi ko ci moom bu bëgg ko fa àndaale. waaye nag ñetti weer yu xësee mat nag ba mu ko jëndeeg léegi ñaari jigéen ñi door a wax ne jaam bii dafa ëmb kon du ko sañ a xàcc ndax dañuy jàpp ne ëmb ba moo ko ca def ndax ba mu ko jëndeeg léegi ñetti weer yi mat na ba tegal waa boog nga ne mat na daal. te it buñ ko jaayoon jaam bu jigéen laata muy am ñeenti weer ak fukki fan ñaari jigéen ñu maandu seere ne jaam bi day ëmb ngi ci moom buy yëngutu moom mi jënd sañ naa xàcc ndax loolu la muy tekki mooy dañ ko caa jaayaale ëmb ba. su fekkee nag mu jëndeeg léegi ku ko seet wat ñeenti weer ak fukki fan jigéen ñi maandu ñenee ëmb ngi ci moom bu yëngutu itam du ko taxa sañ a xàcc ndax moom la bàyyi ko boo demee ndax ba mu jëndeeg léegi mat na yenti weer ak fukki fan. li mu ci mën doon nag gannaaw ba su jaam ba amee doom te mu sax bi nga xam ne ëmb néew néew ko daal di am doom ñu daal di xam ne kon rek ëmb bi bàyyikowul ci moom su ko neexee xàcc gam moom ay nañ ko naa ba mu am doom te diggante ba mu ko jëndeeg léegi matul sax gën jaa néewi ëmb kon li muy tekk rek mooy dañ ko caa jaayaale ëmb ba bu ko neexee kon xàcc. nasara bi naa yaani ann alxamla aybun yasbutu bi shahaadati nisaa'i laa yatabayanu fi aqalla min salaasati ashhur laa yataxarraku taxarrukan bayinan yasixu alqatxu bi taxarrukihi fi aqalla min arbaati ashhurin wa ashrati ayyaam fa iza shahidatim rataani bi anna biha amlan bayinan laa yashukkaani fiihi laa tashukkaani fiihi min xayri taxarrukin betil amatu fi ma duuna talaatati ashhur min yawmi shira wala turaddu fi ma saada ala dalika li ihtimaali kawnihi xadasa hinda almushtari illa ida wadaxathu li aqalla
من 6 أشهر من يوم الشراء فترد حينئذ إذا شهدتا أن بها حملا يتحرك ردت فيما دون 4 أشهر و10 أيام من يوم الشراء ولا ترد فيما فوق ذلك احتمال له دس عند المشتري لم تضح لأقل من 6 أشهر من يوم الشراء فإن ردت فتبين عدم الحمل ترد للمشتري لاحتمال إسقاطها إياه بتو دنا من سحل الخيوب سكية أهل المعرفة نون خمغا تسكية ينظروا تديفل السيد فيهم تنيوم لصفة نيال ملو مانو با ملو جلته من am xeet sikki aju ci la moom xeet sikki aju ci leneen lu ñuy jaay la juumoo ñoom ñu ko séq dañu woo rek ñi nga xam ne ñoo xam loolu dëgg-dëgg sirumpa denca luñ ci wax rek ñu sukkandikoo ko su fekkee mënuñoo am ay jullit yu maandu am duñ ay jullit mbaa maanduwuñ rek ñu sukkandikoo seeni wax àtte ca loola ndax lor jaa ko woote de sax moom buñ mënee boole xam ngañ xam loola wala ci ak jullit ak maandu la dañuy dogu waaye loolu bu loolu mënta am nag loo rek ñañ gis dañ am xam ca googu wàll naa yaani an al ghuyuba allati yuraddu biha al mabihu innama yuthbituha ahlul ma'rifati wal basirati biha yunzaru li wasfi al حارف بها من كونه مسلما عدلا أم لا يقدم المسلم العدل على غيره إذا وجد ما قبل قبر غيره للضرورة فصل تفقوا دبونني أن كلاب الماشية نك حجي يوسو دنا دغان باي حاسينو جاي ككلب البادية نكي حجب الله وحينهم نك نفنيهم قولان نياري وخ في بتياه كلاب الاستياد ci jënd xaji rëbbuga wa sibaax ak ndeg menteex daa njëkk wax ne xaj ngir mu seen gu jur ñu wuti xaj ngir ki ci àll ba mu war a sàmm kër yaak tool ya xaj moom sañes na leen a jaay mu tekki ne xam nañ ko bu mën a rëbb rek nag du xaj leneen la ci xeeti ndeg ment yi ni ki muufar leen lu mën a fàddu ñu jàngal ko ba mën a rëbb ji la moom ñaari wax ci sa koy jaay wala déet ñu ne dëppoo gee mu wax moo xaw a doy waar daanaka ak dëppoo amu ca moo xam yu mujj yi day la mën a wax ni ñoom ñoo gis ci ci àll ba dañ aajowoo xajee ci xaj yi sàmmal leen seeni kër ak seeni tool ñu amee jur ga itam aajowoo ci xaj yi sàmmal leen seeni jur ñu ne ñu mujj ñi dogu nañ ci mën a jaay ñu demee noonu gën a wóor moom dëpp wu dana xaw a jafe ndax su bara koo tere googee moom ñu bari ca la ñu ànd xam nga xam amul benn xaj bi nangu ku ko jaay xanaa nag ci salaaba yaani أن المتأخرين من العلماء اتفقوا على كلاب الماشية لشدة الحاجة إليها من كونها تحرسها ويعدو عليها ليلا أو نهارا وإن كان في بيعها قولان آخران بالمنع والكراهة واملؤ كلب الماشية في الحكم كلب أهل البادية يحرس بيوتهم وأما كلب الصيد والصبه الذي يصاد به كالفهد ففي منع بيعهما وجوازه قولان فالمنع لابن القاسم وروايته عن مالك والجواز لابن كنانة ونافع وسحنون ما جاي لو خمني
kashaati mi ngi mel ni ab gàtt naa yi sulusihi seere ab ceeram fii su dagan nga jaay di dikk la fii ci moom aw xadri ritt lay ni lu toll ni ñaari yu wala seen min shaatin ci ab gàtt du def na forcé nag al aab yi aji bañ ja xala zakaati ca rendi ga jaay ni aw yàppam des koy lekk koy jaay waaye ay lépp ar wala ab kaar wala ab xumus mbaab sudus mbaab subuhu ne ko daal maa ngi lay jaay gàtt bi ci misaal waaye jaay liwuma la kaar bi biñ ko rendee kaar bi da ca des nga moom pour lu ni mel bu ñëpp doogu nañ ci fekkee nag tuddoo lu mel ni kaar mbaa jeer ab xumus mbaa subuhu tudd nag peese ni ki liibar mbaa ñaari liibar moom daañu nangu la koy jaay waaye ñaari liibar yoo xam ne duma la ko jaayale mooy faaw ndi mu xob ñaari liibar yoo xam ne bokkul ci li ma la jaay ndax bu dee naaga gëléem wala nag man nga caa settee lu tolloog fukki ritlu wax nag settee lu toll ne ci baaru buxu di wéy ak ba nga ci settee ca gàtt ba ñaari ritlu mbaa bu dee nag mbaa gëléem fukki ritlu xale jaay gàtt bi mbaa naw yi gëm ni ki ceer mbaa kaar moom jaay wuko ko kooku moom bokk juboo ca rendi ga waaye dañ ne rendi itam loo saña forcé te ne kenn faawu dañuy rendi ay jëmm ja si ku ne war a am ñu jox la ko ne kooko jënd woon na jaayaliwu ko buñ jaayee loolee moom ceer ba nag kooko dafa seetee ci tooy ni ki ñaari liibar mbaa lu ko nuru moom ne nañ ko rendi te sañ a bañ faaw ñu forcé ko ci rendi ga moom lay waxa yaani ann bayha maakuli laxmi mahas disna ay juz'in shaa'ihin minhu kii aw thulusihi ittifaqan waru xala dabxi man abaahu minhuma shaaha fiihi bi wa axada kullu minhuma min samanihi biqma lahu min allaxmi istisnaa ritlayni min shaatin wa naxwiha aw sharati arbaalin min naxwi naaqatin aw baqara wa fi hadihi suurati yujbaru al aabi minhuma xala zakaati taa def ko jox fii ci moom li tasihi ngir wéral moomeel ga min xayrihi ci ludlu moom fii ci wax ja nga xam ne moo wér loolee nga xam ne lu ñu la ni ki gàtt mbaa leneen te settee woon ne jaayaliwuma kët naa ma xob ko ci yàpp yi jaayaliwuma ko kooku la ne ka jëndulee du ko mënoo dañuy seet buñ ko rendi woon ma jox weneen yàpp ndax dama bëgg a téye jëmm ji naruma koo rendi sañ wax ne ko itam dama la koy jox ci mel na ñu seet lu mu war a tollool ci wurus ba xaalis ma jox la ko ndax dama bëgg a téye jëmm ji bañ koo rendi déedéet bañ moom li walaysa lahu an yu'tiyahu fi muqaabalati mastasnaahu laxman min xayril mustasna minhu xayra laxmin li tabqaa lahu ashaatu wa naxwuha saxiixa qawlu as-saxiix wal tega xew na il jildi ca der ba wa fi rasi ak ca bopp ba mashhur lañu siiwee ci wax ya ak jawaasu mooy dagan nga fii safari ci waxtu tukki ndax jaay lu ñuy lekk
lu yàgg-yàgg der bi moom ko ak bopp beeg yeel yi waaye ayab dogu ñu sañus ko benn yoon ko daganal moo xam ci tukki xam du ci tukki bu dee ci tukki nga xam ne yooye seen njëg du am solo waaye bu doon ci ak ñàkk ki moom ay dara di ci bëgg a génne dara bu baax yelli di wax naa jaayaliwuma ko wax ba ci gën a siiw tañ ànd ca mooy du tukki lu bu fekkee nag du ci tukki deesu ko nangu moom lay wax wa waqaha alxilaaf fi rësi wal jildi faqahu mutlaqan wa xadaran wa qiila yajuusu mutlaqan wa qiila yajuusu fi safari duuna alxadar li qillati tamani dalika fi safar wa huwa almashhuuru wa amnaau alkarishi walkabidi wa naxwihima fa yajuusu maa lam yasit ala sulusil mustasna minhu di jaay lu ñuy lekk ko jaayaliwuma la si ki baax toor ak yu demee dañuy seet su fekkee ne ëppul ceer ba waaye duy nangu mu seetal noonu lu ëpp ceer ba wa fiddi ak wóote na ca gàddu ga intafaana ndem daa faatu aw suliba wala rekkeef ko mooy nangoof ko aj ñetteeli wax ya mooy yor mooy dana fil jildi ca bam settee der ba wa rësi ak bopp ba ki doon jaay xeeti ndundat yi te woon ne moom jaayaliwu laata ba muy fab loolee jëkk médd am ku ko nangu ci doole ka jëndoon lu tolloog jaay ko delloo dara foo wuute dikoo nag mooy bu fekkee dafa te woon baag yeel ya ci jamono yu tukki xam ne kooka beneen bopp ak beneen der ak yeneen yeel bu ko neexoon tam ko loolu wurus ba xaalis te tey jëmm ja foofu rek la ñu wax ne moom doole wala loolu médd faaw daañu seet loog bopp baag yeel ya jël fay ko jaaykat ba moom du ca mën a ñàkk naa yaani ida maata alxayawaanu almustasna minhu aw xusiba falmayru min al aqwaali an almushtariya laa yadmanu lilbaa mastasnaahu il wa rasa wal akaria fa innahu yadmanuha man ngaa jiw rek mooy de mbaa ñu doole te woon bokkut ak der baag bopp baag yeel ya doo dara waaye nag bopp baag yeel ya moom faw dana ko fayoog loola dog la yi bay ci day ni ci jaay bor wala muqaasati ak ñu koy wax ràkkatikoo fii ca bor ba buñ la am fayagul la ko ndax sañ nga koo jaay sa sart yi ñu bëgg a wax boo amee bor moom itam mu ameel la ndax sañ ngeen ràkkatikoo moom it wax ay àtteem jaay bor mus lu ñu daganal la mi ci marchandise aw min aynin wala ci kee ca la nga xam ne yéen albayhu jaaye ko melee bor moo xam wurus la xaalis nga ko jaay keneen ku bokkut ak ka nga xam ne moo la ko ameel sart yi nga moom la ñuy bëgg a wax bokk na ca sax njëggam la du bokk ak bor ba nga koy jaay wa inna maasu naka dana dagan xóor yi man ànd ak teewu ka nga xam ne ak xar saxal na bidday ni ca bor ba
wa tamani ak gaawe njëgg ji akuk nekkam laysa taxaama bayhin du ñamu ay xuxoo te jaayam nga ci julul xeet marayun lu sàmm la nga sañe bor dañuy sartu kala ak teew teyit diw ko na la ko gi nga koy jaay bañ a bokk ak xeetu bor ba boppam gi nga koy jaay dalay fay fi saasay saasa bu lay ameel bor nga ameel bor bay xut day ni bidday ni loolu duñ ko nangu te aaj moom muy njëkk mu teew bor ba nga di ko jaay bu mu nekk aw ñëw xam ne dëkk li wala neen mel na nga koo jënd baa dangaa lëg ñu faye la ko yu demee noonu al ibtiyaaxu jënd ga xablal xabd ngëb ga fii taxaamin ci aw ñam in yëkkun dem dafa nekk moom ñam wa min xawam din di bàyyi ko ci able ngir yàlla maanaam na ko amu fii waxal na ko ci gannaaw mooy nam la dikkal keene ni kii dañ la koy mbaa ñu sarax la ko am ko la ko abal rek nga war koo delloo lu tol noonu donc moo mën nga jaayaat te fekk jotagoo ca ca saraaba yaa ngi yejjoosu bay xudday ni li xëyri man huwa alayhi am sax wal xudurul madin الثاني إقراره بالدين فلا بيع الدين مع غياب المدين على المشهور إلي مسألة قلب الرهن كما تأتي كلا أن ضرب فكين تيون ومن جاي بربا ci wax ji gën a wóor lu may menn masala moo xam nañ koy tuddee masalatu qalb ñu dana ñëw ci kanam yajuusuhu maha inkaaril madini lima fihi min shiraihi xusuma walaw kaan saabitan bil bayina kenn ki la ameel bor bi ma ngay wet doonte amoon na ay seere yoon ne ameel na la bor bi waaye ki ko amee bor bi moom ma ngay wedd rek duñ nangu nga jaay bor ba ndax doomu xuloo jënd ko day gën a yokk rek ba ak taali jilu taman kaana bay xaddayni biddayni wa huwa mamnuhun sharhan bihu tuddayni laysa taxaama muxaawada fa in kaanat muxaawadatin lam lima taqaddama min manxi taxaami muxaawada qabla qabdi su bayhuhu bi xayri jinsi fa in biixihi lam yajus ida shartun sadis wa huwa an laa yakuna almushtari xaduwan ladiini li anna huwa yuridu i'naata xaduwihi